Vraiment. Man xalé rek la
man tologuma ci sey balem ma jang ba ci kanam mané am jëkkeur du té nga yagal sa jang bo amé jëkkeur sax sa jang mi gëna gaw yeen budé pass mo la ko jox budé li école laaj mu jox lako sa jang day gaw tabarakallah comme melax dengu tam ni nga nek xalé mom nga wara am jëkkeur nous sommes Adam moi et Khalil loin que nek Khalil nous tellement jeter soit telle am jeter doit payer bar do quoi Khalil les gens là ben am jeter du gien de la femme les gens quoi chien sorti la femme bon am jeter doit sorti doit rentrer doit défendre musique doit Khalil y a quoi y a pas sorti que yo les gens bon am jeter doit y a quoi comment le monde peut faire c'est une day am le ganau le gros canot de mon bouquin de docteur parce que mon le jibit Jogal Joyam bir Waaw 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 ko la ma den ak ko ci ko ñaar baram ne sama yaay fay ma jëk bëgg yaq dom waye bu soobe yalla dañ la may jëkër waaw sono adam mom teel may jëkër gone gu yaqku dañ la bañ may jëkër nga yag ci doxé nan da surtout nak seen wax yo ñu xewal leg ay mbarana ñaari baat yo ko ne nan tabax bu mu kawé defar bu mu baax yu bon rek lañu xam yaay jaxla na trop fu mu nekk ni de man sama pexé jeex na ndax ndak fan la wara dem dem na ke ñom xaritam bi ki dama ko jeppi bay fatte turam bi raki fekke wu mako fekkumako fa dem na ke ñom jolina fekkumako fa dem na ke ñom ami diallo fekkumako fa te ñom mom ñoñu la am ñoñu lay jangando légi nak lima wor moy rakki mom complice am parce rakki mom nama démé féké ko sen kër ak bama ñëwé rek nima arafto rek xamna complice am la parce man xalé bobu musu man neex éram ci bopam moma neexul parce que éru fini sala yor c'est parce que xalé bobu man andam ak ndak musu ma neex légi nak dama xamatul lan moy pexé parce que ndak li mom musu ko def lu mu dëggu nak rakki mom moko ci duggal man day fimna ni dama bolé jaxlé ak jommi ndax man li mom fimne ni dama xamul man ba mom fan la man fan fim wara dugg moma jaaxal han fim wara dugg yomb na xam rakki mom moy complice bi mu fumu dugg moko ko fexela ndax du xelu ndax liko dal yeb yeen la xale bu ndaw xamone len ko meune may jëkkeur xale bu ndaw bobu tollu ci jangam han yow mom nay yow bet nga mako yow mi fogon na sa jang bi jeriñ na la dara yow kim nga yaba dina koy jang wax yow fini sa bi nga do rambaaj be na fekk bu bon bi yow lo tek ci keur gi yow bañuy wax yow doomu lañu am ci goor yow mom nga doonon jigen sax mo gën ndax yow bañuy wax lo fi tekki bañ nga ko bo lim da dugg yow sa loxo nga ci biir sa tank nga ci biir ndax na fekk nga mu nga kay wax lol la lay wax ñu taxo ma jox wala duma sa morom boy tontat yaay waxal ak ki dama ne bu len ma tek benen cionu man duma boole jax rek jaxle ngen di ma reeg wax yow ko nan bet na la ak loñu bet ak luñu wax ni jangam bi yeb jeriñu ko dara man yaay ci yow lay set quoi ndak war na xam fu mu nek quoi man dina ko jema dem set ndak ngay xam fu mu nek parce que fu mu nek yak fu dugal yalla rek man tawu ma lay école 8h nga gëd dug guen na ba jangi me ci minute bi ngay def sax do ci réussir tassara bu bon gi ci gis nga ki ma ko bañé damay ragal ne complice la ki xam na fi ndak ni xam na ko kay xam na ko xam na fi ndak ni ba nga deg deug bala ñoo tuddu mu indul ñu ndak Ne kade moy buroy def ko kon bebe la moy sa nenne lo am yo may Allah waman ke kan la da yow yaay xaj yaay nit ku bon yaay dudu ci gelem na ci mbaa yow fogon na ne mbax gi nga fekk fi mu nekk ci fami bi keneen ko dindi bam def yow dina defante ak yow te jeex na sax sey bi mom day daldi am dar et puis sax genn mom paré nga yow mom sa tank dotul genn ci genn te ñu di ne yow paré nga sa tank dotul ci genn genn ama da lay dugg sa ne xawma lay def ba nga gël sa dan yow xam ngeen li ñu def ni du deug du yoon sa mom xamoo sa bop fexat bu fi wax ki xale bu ndaw jangul amugul ci demugul sax secondaire ngeen bu ko def ni ban gis nga yow Je ne sais pas si tu es un homme.
comme que ñono ci kër légui li nga may doy waxmako comme que mëno mako won wax fé waxmako fi benen parce que may nañ ci jakkay waye dama am ciir ci kër ga han dama wara delu lima la bëgg wax amna solo go xamni mënu ma lako wax ci bir nit ñi motax ma wolé ba fi way yow mumu man ma defé won magu ki ngén di mayé mo magu ki ñu mayé ko sama lé awé ak yaa xalé bi la ñu mayé man dal dañu joggé jakka ja ma dem ci kër ga di nuyo ñu won ma xalé waye ki amagul ñet fukki at ak ñent sax ngeen bëgg ko may ki xalé na yow lay wax ni yow jigen kay bu tollo non kay man na am jëkkeer loolu du ci dara deet du ci dara dara la ci taxawal jigen dafa wara tollu ci seyñu sokko wara mëna maye waye ki xalé bu tuti la ad yi dañ ko wara gasul té la maye xalé dafa am lu muy def ci mom li la doon wax ciirnu li bi mu mané day mayé doomam di goné gi di jang mu dagum jangam né dakoy mayé mané ko déet ëpp na def waye bi mu ko défé gis nako yak na jangum xalé bi duggal ko ci sey xalé bi mu ëmbé ba bi muy am juroom ñenti wër lépp ci fièvre la né guddé ak bëccëk mi ngi ci fièvre ba bi muy mucc lu né dacc nako goné gu lu né dacc nako balay muy am doom mu am doom goné ga andi lu bakkan doom ja nono la ca déssé té mom ndey ji tamit naron na dem ñen yalla rek ka ñu ci jappalé motax ba mu génné jëlé ci ay fièvre danaka xalé bi fu mu tollu ndox ma ngi soti di soti ndox rek ndox té lool xam nga la ko juro la xet go xamné fu mu tollu mi ngi xey nonu la ko jëkkeer ja bayyi fassé ko ñom ñako mayé won xey bayyi ko ñepp di ko daw fièvre bobu tubab di tuddé fistule mom la am ta nak manon la ci jëlé yeneen fièvre yu sey yo xamné lu démé ni sida manon ko ci jëlé tamit kon nak nañ déllo ci xel bayyi xalé yu ñu yaq seenu jang di leen duggal ci sey goné go xamné amagul fukki at ak ñent sax lolu sa yaram warna daw nga genné ko ci njang dugol ko ci sey mu jël ci fièvre yo xamné bakkanam sax man na ci dess way nañ delo ci xel yi kon de def nañ musul war nañ ci jokkat ñun mag ñi ndax ñun ñoy maye xalé yi kon nañu delo ci xel yi bayyi xalé yi jang buñu jangé ba sem jang jeex bis buñu tollé ci am jëkkeer ñu sokk leena maye li moy suñu waru gar ndax ñun ñoleen wara sam nambalal ma xale jana la wara bay joy joy yo bëkk xamu ko doon ñu rool su yow li amna ba pare way wéna mbuss say wajur li lañ bëggoon am nañ ko légui togal nga muñ rekki sama fara dama ne di porter plainte lolu mom du solution yow tay ji say wajur bo len porter plainte yow dinañ la moolu te lolu dara jaru ko day yaq sa reputation lolu mom bul ko sax xalat pour diko def rek ki porter plainte du sax pour man mais pour ñeneen xalé yi nek sama ginnaw li len dalagul ma ñoñ lay protéger suma len porter plainte bu ñu gisee li ma dal que yeneen parents yi def na duñu forcer di maye sen doom d'accord li nga wax sax man andana ci ak yow waye lolu du solution té ma xamal la ni tay ji li di mariage forcé violence faite aux enfants ak viol ak ligue yu metti ñi tek xalé yi tay ji ñun ñi di xalé yi ño wara takku taxaw xex jëlé ko fi wayé nak ki di président de la république mom xamna ni dinañ ci jappalé bu baax ndax mi ngi ci def djégo yu am solo légui nak buñu justice jappalé défena li dina fi jogé tay raki man waxuma sax ka avocat ma bëggoon doon mais man papa bi lim ma poussé ni man nan sa daf ma violé ta xawma li lan la si jëlé ban musiba mama si dal mais raki me marier si jeune c'est détruire ma vie.
xaar.